ñu bari dañ may laaj fan yi ci message yi fan laa mën a jaar ak fan laa war a teg sama tànk ngir développer sama entreprise wala ngir mën a sos li nga xamante ne moom laa bëgg a liggéey. salaamaaleykum, maa ngi leen di dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro. maa ngi tudd Amina Diagne, doon coach d'affaires di joxe ay formation ci mbirum entrepreneuriat. pour tontu loolu dama leen di wax man fii ma jaar. bi ma xamee ne liggéey bii laa bëgg a def te fekk man leneen laa doon liggéey li ma njëkk a seet mooy dama jéem a ràññee ci àdduna bi ana ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey li nga xamante ne moom laa bëgg a liggéey. bi ma demee ba seetlu leen gëstu leen xool leen bu baax a baax dama seet sama bopp man bu ma xoolee fii ma toll ak ñoom fii ñu toll ana lii nga xamante ne foofu laa war a gën a góorgóorlu pour mu nga xamante ne dinaa mun a egg foofu. xool naa lan mooy li nga xamante ne mënoon naa ko bu bare ak li nga xamante ne war naa dem dellu jàngiwaat ko. dellu jàngi boobu nag tamit laaj na fépp foo xamante ne gis naa fa formation boo xamante ne war na ma mën a amal njëriñ daf may jaral ma fay dem defi formation boobu. bu dee formation boo xamante ne sama dëkk la mun naa dem daf may jaral ma jël sama paas dem ba fi ñuy defee formation bi. bu dee formation boo xamante ne tamit ci internet bi la daf may jaral ma fay jënd formation bi nga xamante ne maa ngi koy jàng ci internet bi. loolu def naa ko ay at balaa ma tàmmali liggéey ci li nga xamante ne moom laay def tey jii nii. bi ma jëlee temps boobu nag xool bu baax a baax lan laa war a jàng ba nga xamante ne wóolu naa sama bopp si li nga xamante ne moom laa bëgg a def ci laa door a commencé di jokkoo ak nit ñi di dem ci association yi pour mun a xool dëggantaan nit ñi lan mooy li nga xamante ne moom la ñu gën a soxla. kon lii ma leen bëgg a wax te mën naa leen ko laajee sax nii tey jii nii ñii ñëw di ma laaj fan laa mun a jaar pour tàmbali sama entreprise tey jii nii yow boo amoon entreprise bu mel noonu ndax di nga embaucher sa bopp. bu dee xam nga ne yaa ngi xool am na xel ñaar ndax di nga embaucher sa bopp wala ndax di nga jël keneen koo xamante ne war na la gën a mën loolu kon loolu moo lay wan ne war nga dellu jàngiwaat war nga dellu gën a gëstu ba nga xamante ne ñëpp dinañ xàmmee ne yow de lii ngay def mën nga ko. kon loolu laa leen andiloon tey ci épisode bi VSD de Mina Pro di leen wax ba dimanche prochain incha allah.